dina wax sant borom Touba kenal borom Touba borom Touba nag moo féete ñëpp kaw ak ku man ci doon moo la féete kaw lépp lu baax mu ci biir borom Touba ay waxam la kon sant nañ leen gërëm leen bés bi yal nañ ko yàgg a teew Sey Mouhamadou Moustapha bég nañ bu baax jërëjëf borom Touba. jotaay bi mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu fekk yëpp ñoo leen di ziar bu baax te di leen nuyu di jiital nuyu bi kilifa jotaay yëpp di fi nekk ñëpp ñoo leen di ziar di leen nuyu di jox seen wàccuwaay bu baax a baax di ziare Serigne Modou Seck nga xam ne mooy suñu buntu ci bas bi suñu Modou Seck ñoo koy ziar bu baax di ziare Serigne Mbaye Sarr ak Serigne Mame Cheikh ñoo leen di ziar bu baax ak Serigne Mouhamadou Amine Gueye ñoo ngi koy ziar di ziar borom bis bi di Cheikh Mouhamadou Moustapha Gueye ñoo ngi koy ziar bu baax a baax dina wax ne rek jotaay bi bég nañ ci bu baax bés bi di toll soo leen ko jëlee tuddee ñu ko jël lépp teg ko suñu loxo ngeen dox seen i jéego ba fekk ñu fa ñu nekk duñ def dara du lu sant bés bi nag dangeen koo sante borom Touba moom ngeen di sant ni ngeen ko waxee bés bi itam bésu kenal borom Touba moom ngeen ko waxee nekkul murid yi wax ne dañoo kenal borom Touba déedéet lu taalibee ko wax borom Touba ci boppam moo wax ne yàllaa ma njëkk a kenal te berma akramanil baaqi fa sirtu waahid afradanil baaqi fa sirtu waahid loolu la wax yàllaa ma ber ma mujjee doon kenn kon yàlla ci boppam moo njëkk a ber borom Touba ber googu itam nga xam ne moom kenn la dama xayaati li xayaatillahi allahu daqinan jinaallahi boobu mu waxoon loolu day firndeel kennam jëm doon nga xam ne yàlla ci boppam suñu borom subhanahu wa taala moo jël dundam nga ak dund ku tedd ka boole ko muy benn ba ajal moom itam ku jara sant la moom borom Touba ndax wax ci mu waxoon ne zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ali borom taa daa wax ne nosu mbindeef yëpp saa borom jël na ko teg ko sama loxo ku bañ ku nangu saa di nga wumatu ñëw loolu fi borom Touba moom nag borom Touba kenal gi ngeen ko wax dañ ko war a kenal lu wér la sant ngeen ko sant itam lu wér la ndax moo wax ne shakkarani rabbi wa rabbi shakkar wa hinda jundihi fala hisakar nee na yàlla def may sant man borom Touba ma di ko sant te mboolem fa ay soldaaram di malayka ya nee na fa la ma santee moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon borom Touba moom kenn la kon borom Touba moom su jëlee lépp di la wax ko njukkal loolu war a jaar ñëpp ndax itam moom ñëpp malaka ni dunya wa ukhra samadu ma hindahu lixtaarahu Muhammad borom Touba daa bokk ci ay mayam ne saa borom def ko moom loo adduna moom loo ko alaxira kon lépp loo xam ne mu ngi ci adduna lu baax mu ngi ci biiram lépp loo xam ne alaxira nekk itam mu ngi ci biiram wa jaha rabbiya li xayri man biya taxallaqu azan yulaqi al anbiya kon dugal ci boppam saa borom def ko musal ci ay taalibeem wa jaha rabbiya li xayri man biya taxallaqu azan yulaqi al anbiya kon borom Touba nee na mboolem ñoo xam ne dañu aj ci moom mbugal ñi nga xam ne ajuwuñ ci moom te ñu doon ñoo xam ne ñoo réew te béw nañ mbugal moomu na jëm feneen fudul ci samay taalibe akramahum rabbi bi annahum maha yanjuuda min niqami baqin qamaha ku tëdd ki dafa wax ne li nga xam ne mooy lor wala di mbugal na jëm feneen fu dul ci samay taalibe te ba noppi saa borom teral la samay taalibe kon ci may borom Touba yëmu ca daa wax ne saa borom jëriñal samay taalibe te bëgg ci jëriñ leen may leen lay mayee njëriñ nafaahum dunya wa ukhra naafihu bima bihi tatihimul manaafi'u ci ay mayam la ko kon borom Touba ku ñu war a sant la mu teg ci wax ne najaahumul baaqi mina niiraani dunya wa ukhra wa minal xusraani nee na mbugalu adduna ak alaxira naxi adduna ak alaxira na jëm feneen fu dul ci samay taalibe yàlla musal samay taalibe ci mbugalu adduna ak alaxira mooy sawaras adduna ak alaxira ana ci musal nee na képp koo xam ne itam dangaa doon koo xam ne dangaa texe bi saa borom dina la womat nga dem feneen fu dul ci koo xam ne dangaa aju ci baat kon waxi borom Touba la waxi borom Touba la kon borom Touba ku ñu war a sant la koo xam ne gaddul na la sa adduna gaddul la sa alaxira kon kooku ku ñu war a sant la kenn du borom Touba kenn du ko tëdd ki sant ko rek a war jërëjëfe borom Touba mi def mu nekk la war képp koo xam ne saa borom daf laa bind jërëjëfe borom Touba daf laa war ndax lim la gaddul moo tax
ku xam ne itam dem na ba wax ne bi yatahallaqa allazina aslamu min jini asri duna man lam yuslimu mboolem jini yoo xam ne dugg nañ ci yoonu islam te jébbalu man ku tedd ki borom taw may seen sëriñ kon kooku jar naa sant zaata shayatina ilahi tarda bi zikrihi wa li munaya sarda yàlla dolli maa daqal saytaane mu dem saytaane du ko jublu moom ku tedd ki ba noppi daa wax ne sama yiw nay sax di dondeeku faw bi ajal waxi borom Tuubaa akrama rabbi kulla man ta'allaqa wa kulliya bi amni atlaqa yàlla teral samay mboolem taalibe yi kon teral gi nga xam ne saa borom def ko teral ay taalibeem ci àdduna fii la njëkkee waaye ajjana mooy raw kon bee taalibe dem sawar borom Tuubaa ko wax de najaahumul baaqi mina niiraani dunya wa uxra minal xusraani murit du dem sawar murit du dem sawar benn murit du dem sawar Sëriñ Tuubaa ko wax murit du dem sawar Sëriñ Tuubaa ko wax innal lazina taxallaqoo biya faaqoo xayrukum ila yawm al qiyama ñoo xam ne ñoo aji ci man borom Tuubaa ñu doon ne murit ñoo gan ku dul ñoom ba yawm al qiyama borom Tuubaa la kon borom Tuubaa moom léegi mu defar taalibe yi moom ay mayam nan la tudd daa waxoon ku ñuy wax suñu ma jëmb sit la da doon sotti ku tëdd ki muy jàpp bi agsi bi ci tànk yi borom Tuubaa ne ko ma jëmb tànk yu tuuti sii day moom tam lu yëngu ci àdduna tànk yu suuti si moo ko yëngal mu ne yawmal qiyaam su jotee ba malaayika ak jinne ak nit teew man kese may sañ a taxaw ci kamana sama borom ne ko yàlla loo mës a digle def naa ko te mosuma def li ngay tere nee na su ëllëgee yonente yi sax alayhi salaatu wasalaamu sax su ëllëgee sax duñ ko man mu ne ma jëm yéen ñi ma yaakaar su ëllëgee seen yaakaar du tas su ëllëgee seen yaakaar du tas ndax rus naa su ëllëgee ñu fay wonee seeni jëf borom doo neen su ëllëgee rus na yawmal qiyaam malaayika teew jine teew ay nit teew ñuy wane fa jëfi taalibe yi jëfi murid ñu ko fay wane rus na ko nee na su ëllëgee samay jëf dañ leen di attee wa kulliya bi amnin atlaqa nee na tere ki ko saa borom teral akramahum rabbi bi annahu akrama rabbi kulla man taxalaqa wa kulliya bi amnin atlaqa yàlla teral na képp koo xam ne aju nga ci man borom Tuuba te ba noppi mbaa yàlla ki ma mbaa yàlla mayaale nañ ko taalibe yi moo tax mu daal di wax ne su ëllëgee moom kenn du ko xisaab moom ku tëdd ki sakatuhu ala firaqi al xisaab wa jahlihi kulliyati xayra xisaab nee na su ëllëgee ku tëdd kenn du ko réglé moom borom Tuuba si Moussa Ka ko bind loo xam ne borom Tuuba ko bind nag ragal ko wax fenn ndax ay mbindam la si Moussa Ka itam ki ko gën a wér ci ay wax amul fenn kon borom Tuuba noonu la demee waaw dëgg la jël ko waaw sëriñ bi dama suñu ñette wa ñaway ñette wa ñaway borom Tuuba seen leen ku ànd ak ki ma àndal ne xalaat seen ja àndal dañu ñun jaat loo xalaat bana loolu la mu romb loola ku sopp borom Tuuba defal ni sa baaraam aduna alaxir maam Cheikh Rafat nag mooy koo xam ne moo ci ñu doy suñ dajale woon yonente yi ak malaayka yëpp ak lépp lu baax xam nañu Cheikh Ibra mooy suñu lépp aduna ak alaxir borom Tuuba yi doy nañu ci lépp yéen a wax sant borom Tuuba kenn ak borom Tuuba borom Tuuba nag moo féete ñëpp kaw ak ku man ci doon moo la féete kaw lépp lu baax moom ci biir borom Tuuba ay waxam la kon sant nañ leen gërëm leen bés bi yan nañ ko yàgg a teew Seydou Mouhamadul Moustapha bég nañ bu baax jërëjëf borom Tuuba